Good afternoon, guys. Bonsoir, les gars. Donc, voilà, tey ñu ngi dellu si waat ak yéen ak beneen vidéo bés tax en anglais vidéo bii nii gars yi leen si bëgg partager ak yéen mooy ay baat yoo xam ni dañ koy jagleel mbirum tali maanaam ay baat yoo xam ni soo demee si kaw tali da nga ko fay gis ñu koy wax lu mel ni par exemple carrefour ñu koy waxee en anglais dinañ si ñëw nu ñuy waxee trottoir nu ñu koy waxee en anglais dinañ si ñëw nu ñuy waxee feu tricolore maanaam mooy feu rouge nu ñu koy waxee en anglais dinañ si ñëw nu ñuy waxee sens interdit maanaam sens interdit nu ñu koy waxee en anglais dinañ si ñëw ñu ñuy waxee rond point ni ñu koy waxee en anglais dinañ si ñëw mbokk yi baat yi ak yeneen lañ bëgg tey partage ak yéen si vidéo bii nii mais balaa boobu yow mi nga xam ni yaa ngi seetaan sama compte TikTok te ma soo abonné maa ngi la ñaan nga abonné soo abonné nga partage amee daal di commenté di la wax tamit sama suufu profil TikTok bi ngay seetaan nii am na sama logo YouTube mooy flèche xonk bi ngay gis suufu numéro bi maa lay ñaan rek bu dee ma soo abonné sama compte YouTube nga bës si flèche bi rek mu yóbbu la directement sama compte YouTube nga abonné am na ay vidéo en anglais yu nekk yu fa nekk su ko defee soo ko jëriñoowee dina mën a gën a yombalal sa làkkum anglais acca ñu dem bu njëkk bi mooy carrefour maanaam ñu koy waxee en anglais da nga naan crossroad mooy carrefour bi si topp mooy trottoir ñu koy waxee en anglais trottoir maanaam si booru tali wala booru koñ wala dara trottoir ñu koy waxee en anglais da nga naan sidewalk mooy trottoir beneen bi si topp mooy rond point nu ñu koy waxee en anglais da nga naan roundabout mooy rond point beneen bi si topp mooy feu tricolore maanaam mooy feu rouge yi vert zone rouge maanaam feu rouge feu tricolore ñu koy waxee en anglais maanaam mooy ñett yi comme vert zone rouge bi muy feu tricolore ñu koy waxee en anglais da nga naan traffic lights mooy feu tricolore beneen bi si topp mooy sens interdit nu ñuy waxee sens interdit maanaam foo xam ne waroo fa jaar sens interdit nu ñu ko waxee en anglais da nga naan no entry mooy sens interdit beneen bi si topp mooy chaussée maanaam foo xam ni dañ kaa defar pour nit ñi dafa jaar foo xam ni dañ kaa defar pour nit ñi dafa dox di fa jaar nu ñu koy waxee en anglais da nga naan pavement beneen bu mujj bi mooy pavage maanaam foo xam ne dafa bëri suuf ñu dafa ay genre karo pavé ko ba nga xam ni suuf si day dañu soo defee yow da nga fa mën a jaar ak sa tànk pavage ñu koy waxee en anglais da nga naan paving mooy pavage donc mbokk yi tey yi leen bëggoon tey partage ak yéen si vidéo bii nii ma lay ñaan koo xam ne abonné ko sama compte TikTok nga abonné sa abonné nga partage amee daal commenté di la fàttali tamit sama suuf profil TikTok bi am na sama logo YouTube yow ba amee sama YouTube ma lay ñaan nga abonné si compte bi nga bës si logo bi mu yóbbu directement sama compte YouTube nga abonné. Thank you guys for watching, see you next same day same time, bye bye. Merci d'avoir regardé, à la prochaine même jour même heure abonné partagé.